Baara liberté wu Ousmane Sonko benn balance la boo xam ni mi ngi ci loxo ndaw ñi poids bii tax Ousmane Sonko des ci kaso bi mi ngi ci loxo ndaw ñi poids bii tax Ousmane Sonko génn kaso bi mi ngi ci loxo ndaw ñi diggante Ousmane Sonko ak askanu Sénégal benn vélo la boo xam ni yéen a koy yóbbu moo leen di yóbbu yéen a koy libéré moo leen di libéré yéen a koy jox liberté ba mu libre mu soog leen a libéré boo leen ko seetaanee nag du ngeen am liberté ndax Ousmane Sonko sungu fu njël la ci jamono bi ni aaya xaaraan saa yoo ko ñàkkee di nga dee ndax xiif li ngeen bëgg xam ngeen ko waaye du ngeen ko amee ni ngeen ko bëggee li ngeen bëgg ragal mayewu ko nooflaay mayewu ko li ngeen bëgg jaayante moo koy maye bis bu set ngeen jooy li ñu def Thomas Sankara bis bu yàlla sàkk ngeen di jooy li ñu defoon Lumumba bis bu yàlla sàkk ngeen di jooy li ñu defoon Xadafi lu mel ni loolu nara dal seen kaw ngeen toog di seetaan bu leen neexee mën ngeen a toog seetaan waaye seeni sët suñu juddoo ci buumu jaam na ngeen mën a seede ni yéen a leen not Ousmane Sonko mooy yaakaaru ndaw ñi li muy daj ngir libéré ndaw ñi jërulu ko benn doomu aadama Ousmane Sonko mooy yaakaaru ndaw ñi li muy daj ngir libéré ndaw ñi jërulu ko benn doomu aadama li muy daj ngir libéré leen daj leen lu ko raw ngir libéré ko bul fàttee abonné wu ci compte bi ndax nga bokk ci ñiy dooleel compte bi ginnaaw sama beneen compte bi dañ ko saboté ba amatuma ci yaakaar